yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daaraji TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daaraji TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daaraji TV Mboro. ci waxtu wi di am mbégte moom mu rëy moo xam ni am na fu mu dale waaye am na fu mu yam ci rafetlu doxin ak jëf yu rëy te sell lool ñu ko seen jagam junjë sàmm Sénégal yenn saa yi nga dégg ñu ni maanaam amuñu royukaay ah kay du fi jeex waaye ñàkk a roy moo fi nekk waaye ñooy roy ñu ngi fi defe naa ku xam histoire l'islam xam histoire yoonu murid waxtu bu nekk jëf yi nga xam ni ñu fi nekkoon defoon nañ ko ba jóge fi ñeneen fi wutu woon saxal loola yokkaat muy wéy ba suñu demee tey ba léegi loolu muy am ba man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyyatihim boobu nag doom yeeg sëg yëpp dugg nañ ci biir loolu kon ñu ngi am mbégte lool ci taxawaayam ak liggéeyam bu rëy lépp génn lislaam di ko ñaanal bu baax nag yàlla dañ ko dëgëral lu baax bu saxee ci jëmm mën naa bañ a feeñ ci at ndax ci xol lay nekk di sant bu baax nag ak a nuyu ñi nga xam ni ñoo taxawal bis bi saa yu nekk soxna jenn mooy jox man ak kii bi seen ji sax ci bis bi man nee naa leen sax ñëw fi def ci conférence andiwuma dama fii ñëw war koo fekkee rawatina nag di fekk jëmu ñu tedd ji di nuyu ñëpp ci kàddu ak ci xol dañuy bañ a guddal rek teg ko ci loxol sëñ Mbay Aw mu jotul la ko ñëpp di nuyu njabootu sëriñ bu baax dala ko ci sëriñ Lamine Jenn ak rakkam suñu doxaate ak ñi nga xam ni jàll la ko seen mag seen ciiri ak ñu bokk ci Abdou Salaam di nuyu waa kër gi yëpp soxna Soda sax ñu di wax ni tomb bi ñu war a mottali rek ci mooy dëkkandoo dañ koy junj rek dëkkandoo lu mën a dugal nit la maanaam lu nit mën na cee jaar ba dugg waaye nit mën na cee jaar ba am ndam lu yaatu yaatu la nag am na lu ci Alxuraan junj te daanaka sax ñu bari dañuy jàpp ni loolu du dëkkandoo fekk na dëkkandoo lu yaatu yaatu la dinañ ci ñëw wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan wa bizil qurbaa wal yataamaa wal masaakiin dëkkandoo yi ñëw wal jaari fil qurbaa wal jaari junubi wa saahibi bil janbi wa ibni sabiil wa maa malakat aymaanukum moom ni ko xaaji fii dafa am dëkkandoo yu la jege kooku dinañ ci ñëw am dëkkandoo yu sori yoo xam ni sa dëkkandoo waaye dafa sori am dëkkandoo moom ànd moo ko waral maanaam da ngay nekk ci bar da ngaa jóge ci kër gi dem ca marché bay jaay am kuy jaay dend ak yow kooku dëkkandoo la day jàll soo dugal oto jóge fii dem Dakar ki dend ak yow ci oto bi sa dëkkandoo la day jàll ndax diggante boobu rek mën nga ciy jëflanteeg moom loo xam ni mën nga ko jëflanteeg nga dëkkal ci kër gi ki nga am ne tukki dëkkandoo la day indi sabiir ba maa malakat aymaanukum moom xëy na àtte ba moom amatul mooy jaam bi nga moom
waaye léegi mën nañu koo jàppee ab surga bu ne ci kër gi nga jël ko wala mbindaan bu ne ci kër gi nga jël ko wala sax gan bu ñëw ci kër gi ndax gan gi moom waxtu yi mu nekk ci kër gi yéen fi nekk la ko waral mu ñibbi nga xam ni kon dëkkandoo yooyu yëpp ay dëkkandoo nu waaye dañuy wax nag ni fu mu tàmbalee fu mu yem ci xàq yi nga xam ni nit gën a toppantee dañuy wax ni boo sampee sa kër ngay wàññi kër gi la féete benn di wàññi ba man ñeent fukki kër jàpp ni sa dëkk say dëkkandoo ak ci saw bi ak bëj ganaar ak bëj Saalum defe naa boo ñëwee ba ci digg ndaan nga samp sa kër soo bëggee lim kër yooyu mu génn ñeent fukki kër ci penku ak saw ak ndeyjoor ak càmmoñ moom yaakaar naa ndaan mënu koo jël kon nga xam ni kon da ngay jàpp ni kon dëkk bi say dëkkandoo la léegi mu am ñetti xeet yu mu ko tëral benn dëkkandoo bi benn xàq rek moo dox sa diggante ak moom beneen dëkkandoo bi ñaari xàq dox sa diggante ak moom beneen dëkkandoo bi ñetti xàq dox sa diggante ak moom loolu dinañ si ñëw ndax dëkkandoo bi nga xam dafa nekk jullit ba noppi di bokk kooku am na ñetti xàq yu dox sa diggante ak moom muy benn dëkkandoo bi nga xam ne jullit la waaye bokk leen ci wàllu askan ci bokk kooku it ñaari xàq dox na sa diggante ak moom ak dëkkandoo bi nga xam ne moom du jullit te bokk leen dara ba tey ci wàllu bokk kooku benn xàq moo dox sa diggante ak moom waaye bu nga jëlee ci fi gën a kawe ku ne xam na ni loolu yonent bi jàng na ko Serigne Touba li Serigne bi doon wax tànk jàngale na ndax ñoom ñaar yàlla nattu leen kenn ku ci nekk dëkk nga ak ñii ma la wax ñëpp dëkk nga koo bokkal dëkk nga ab jullit dëkk nga ko dul ab jullit kon ñetti xàq yëpp jëf nañ ko ci àdduna ñu gis bu ñëwee Cheikh bi sallallahu alayhi wasallam Makka fa la ñëwoon Makka moom ñaar rek la fa dëkkandoo woon jullit yi nga xam ne ñoom la bokkal islam bi ak ñi nga xam ne ñoo doon yéefar yi ndax Makka moom am naa fex dëkk fóor ab yéefar rek moo fa dëkkoon ndax yéen bi moom yàlla da ko def mu jàngale lépp maanaam dafa dëkk yéefar dëkk naafeq bi mu jógee Makka ñëw Madina dëkkul ak yéefar ay naafeq rek dëkkaloo te ñu fi ne ci ñoom dëkkaloo lañ joo xam yéen bi jëfandikoo naa ak ñoom kon loolu moom da koo jàngale ci dundam mu leer jàngale na ko ci fànn bu yaatu boo xam sax bu jéggi daye la ci gën ndax bi mu nekkee Makka ku ne xam ne ne yéefar yi fa nekkoon lu ne leen daan def weddi ko ba noppi di yàq ak deram di lor ñu dëkkandoo lu ne ñu def ko te taxul maanaam mu jéggi xaq seen diggante rek ñoom donte yàllaa ko yónni ab yonent la ñu ngi koy jéem a lor leneen ñu ngi ci dugg ak moom taxul mu jéggi xaq seen diggante rek ñoom loolu feeñ na ci ba ajam li ngeen doon dégg bi mu ñëwee Makka Ibnu Mak'un jël caabi jàkk ji téye ko muy Kaaba ñu laaj ko ñu ni moo ko jël ñu woo ko mu ñëw mu ne du ko joxe seen Ali songoog moom ba dóor ko ci suuf jël caabi ji ñu tijji Kaaba bi yonent bi dugg ci biir bi noppee yonent bi dama delloo ko mun nga kii di yéefar bu bon ci caabi Kaaba gi da koo am na njëriñ yonent bi que déet bi ngay wax ak moom da nga ko jël ci force te moom moo ko yoroon te def na lii def ba noppi delloo ko bi mu ñëwee di ka delloo mu ni ko yow lu tax nga may delloo caabi bi te yéen lu ëpp doole yéen lu man yéen lu not fi ne nii mu ni ko déet dama koy jëloon ci yow ci amaana kon dama la koy delloo ci amaana mu ni kon nag yéen seen bi ji def daa ñëwaat tuub loolu tuub nga xam ne kon xàq yooyu yëpp dañ koy sàmm kon yéen moom jëf nag yéefar yi doon lu nekk ci foofu su ñëwee Madinatu Munawwara ay kii ñoo fa dëkkoon ay yahut ñoom ay naafeq lañu woon rek ndax dëmul am nañ diine dundoon ay yéefar waaye ay naafeq lañu woon moo tax boo xoolee saar yi nga xam ne ñoo wàcc Madina sax moo gën a bari ay faqaraat maanaam moo gën a bari ay wax parce que am naafeq néew tayee bala ngay wax ak moom dangay boo waxee mu gàtt mën naa ba wër la moo tax daanaka boo demee ci saar alxuraan yi wàcc Madina wax ji day gudd lool ndax am naa fekk neexu tey yu Makka moom day gàtt ndax daanaka tawhid lay jàngale waaye gis nga foofu dëkkoon na ay yahud Seydina Ali am na bis boo xam ni dafa am wenn xew waam këram
yëpp benn yowut bu mu jëloon sàkket bi miir mu ñëw ci xew yi ndax ñoom dinaa demaleen def bi mu ñëwee toog kër Seydina Ali kenn mënut a noyyi ndax nget bu naqari foofu ñu ni waaw nañ xëy ñooy xëy ba yàgg ni dafa mel ni kër gii ñu jëloon de fi la nget gi jógee ndekete yowut bi mu ngi toog yowut bi ni kër ga ñu kër gii ndekete duus mooy wersi ci biir kër Ali di xëy mu ni kër ga ñu kër mu ni fii sama kër la ñu ni dafa mel ni sa duus bii de mooy wersi ci biir kër mu xool ko muy moom mën ko Ali yow diiru li ma dëkk ak yow mbir mi yaa ngi ko muñ sama diggante lu tax ko wax moom ko déet ñun kat suñu diine dañ ni buñ tooñ kenn tax buñ tooñ leen ko jéggal mun nga seen diine ji mooy dëgg daay tuub fa saa kon ñoom gis leen boo demee sourate Ali Imran ci dara ci benn aaya ba ci juróom-ñetteelu fukkeelu aaya yëpp ay nasaraan jógoon Najraan ñoo ñëwoon Madina di discuter ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo demee ci saaro yi dara benn aaya ba juróom-ñetti fukkeel yëpp te yéen mu ngi leen daloon ci jàkkaam di discuter ak ñoom kon maanaam dëkkandoo dafa am lu muy laaj parce que lu tuuti rek mën na laa dugal su diggante ak moom kon boo dëkkee ki nga xam ni da ngeen a dëkkandoo yi nga xam ne ay ab diir lay am mais nekkul luy sax loolu feeñ na ci mooy comme ni mu ko nettali nii nga xam ni dangaa jóge ci kër gi dem ca marché ba di jaay nga am koo xam ne fi ngay laal di jaay moom day laal sa wet diir bi ngeen di nekk ba tax ngeen di ñibbi àttab dëkkandoo mooy dox seen diggante ak moom ndax foofu booy seetloo sax ki ngay bokkal liggéey bu dee yenn liggéey yi nga xam ne da ngay xëy suur ba ngoon 6 heures ngay xëy 4 heures ngay wàcc wala yenn saa yi mën ngaa dem ba xaaju guddi yenn liggéey yi ñooñu ngay bokkal barab ba di liggéey sax ni ngay jaxasoo ak ñoom doo ko jaxasoo sax jëmmi waa kër gi ndax temps bi ngay am ci ñoom doo ko am fee kon acte boobu day dox foofu moo tax nit mën naa sàmm fii ci kër gi mais bu génnee bu sàmm suba acte dëkkandoo mën na ko def te loolu yonent bi dina ci ñëw ci kanam ci ay wax yu bari yoo xam ne ay xàq la yoo xam ne dafay dox sa diggante ak moom waaye yooyu yëpp bu jàllee nga kon li muy tekki mooy li ma la waxoon sànq ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko Serigne Touba dund na ko Serigne bi bañ na ko ba moom ci loxoy Touba bi la nekkoon kooku moom daanaka moom sax li ñu ko doon sàmmee moo waroon a metti ndax moom ñëwul samp kër ñoom ñu samp kër kenn koy nekk la nga nekk melul noonu moom dañ koo jàpp ngir faat ko di ko teg ay metti di ko teg ay natt te moom du jéggi benn sax seen diggante ak ñoom di war seen diggante ak ñoom xam nga loolu moo gën a metti ndax mën naa ko sax dem ba mu yàgg ni def lu naqari sa xel dem ci fay wala nga demoon xaaral monsieur maanaam day di kat ni rëy bu ma xawte day ni ma àndee tubaab damaa fex ba dama jàpp nekk kon loolu mooy maanaam bi ndax bu muy tur mën nañ ko def dara mu fay wala mu jéem a fay rek te xam nga ni fay sëñ bi moom yàlla nañ ci yàlla musal ndax yàlla doo tax na suñu borom lay doon kon loolu lépp muy maslaa bàyyi moo tax doo gis kenn ku la ni sëriñ bi tooñ na ko lu muy sàmm xàq dëkkandoo doo dégg kenn ci àdduna koo xam dana naa sëñ Tuubaa tooñ na ak ku mën a doon nag du taalibe yi àndoon ak moom du ñuy mbokkaloon du ñuy doon jaxasoon du ko daan ñëw ci moom ak a def amul ku mu mën a doon rek sëñ Tuubaa dana sàmm xàq sa diggante ak moom boo ñëwee ci yenn bi loolu feeñ ci sallallahu alayhi wa sallam bañ na ko ba bi mu fi waaj jógee woo na saxaaba yi ñu toog mu ni leen damaa bëgg képp koo xam ne mas naa laa tooñ nga wax ma tooñ bi ni mu demee ma jéggalu la soo ma jéggalee baax na soo ma jéggalu boo dee bu fekkee ne jéggalu ma nga fay tooñ la benn ndax saaba yi dama mun baatin benn saaba ni ko man de mos nga ma am na loo ma mos a def te yant bi ni ko lool mun nga am na bis ñuy dem nga war sa daaba maanaam yar bi nga yaroon dal ma yant bi ni ko léegi nag mu ni ko ndax bi ma jéggal mu ni ko déedéet damay fay fekk daa am tax mu wax loolu yant bi ni ko waaw ndax xam nga yar ba ne mu doyoon mu ni ko waaw mu ni yaram doy mu ni ko waaye li ci nekk mooy waxtu wi may dal daa fekkoon sama buum bi ma aj ko ba mu dal ci yaramu kese bi fekk daa am lu mu bëgg a gis yant bi saa sam ne kon nag léegi farama ginnaaw bi mu ajee buum bi rek bët bi toog ci xaati bu tund boobu bi nekkoon ca gannaaw ba ci wetu mbagg ma doy nan pitax nga xam ne ku sa bët tegee sa yaram xaraamal sawara mu ne yaa Rasulaay delloo sa mbubb yow yaa ngi woon sama xaati mu boobu képp ku sa bët tegee sa yaram xaraamal sawara waaye dañuy saxaaba yi kii de xeet bi leen ñëw leen war farama ginnaaw gis ma daw ko def nga xam loolu la bëggoon a gis
c'est que yonent bi moo toll ci sàmm sax ak diggante mag saaba yi nekkoon xam ngeen ku ne xam na ak yonent ci toll yonent rawatina sallallahu alayhi wa sallam waaye day jàngale ni kon xàq lu jar di seetlu lu jar di sàmm ci ku mën a doon nag defe naa tey ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi képp bu ñu Sëriñ Tuubaa doon topp ak tooñ fii ba suba du fi jóg ndax bis bu ne nga dégg ku dooral Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa wax naa ñu te waxu ko kon yaa ngi koy door yaa ngi koy tooñ bis bu ne nga gis loo xam ne maanaam da def loo neex aj ci Sëriñ Tuubaa te loolu Sëriñ Tuubaa bëggul ko def ba noppi yaa ngi ko aj Sëriñ kon yaa ngi koy dooral fi ne ñun li ñuy dooral sëriñ bi sax maanaam lu sëriñ bi toon topp ak tooñ rek bu ñu xam fu mu jëm ak moom kon nga xam ne kon li muy tekk mooy xàq dafa sew léegi am na benn jigéen bu mu sa faatu bi mu faatoo ñu mbooloo ñu bari lool yonent bi seen mbooloo bi waaw li mu doon ñu ni ko dafa am benn jigéen bu faatu ñu koy rob waaye moom de bu baax la woon mu ne nu mu baaxee woon ñu tàmbalee wax ak jaamu yàlla julli gaag ak mu wor gaag jëf ju baax ja waaye yonent bi déglu rek ba mu yàgg ni waaw man de am na lu ma dégg ko ñu ne loolu doon mu ne diggante ak dëkkandoom nag ñu ni ah bu dee loolu moom rafetul woon moom diggante ak dëkkandoom rafetul woon moom mun leen loolu ngeen di wax yëpp amul pexe bis bu demee loolu ci nekk ci loolu dëkkandoo bu ko loolu ja dalee di ngeen xam li mu doon du ko amal njëriñ kon am kon li ñu tekki mooy dëkk bari na waa na ko def ëllëg taxaw sa dëkkandoo mën a téye ndax daanaka fii nii da ngay gis sax daanaka nit sax da ngay gis maanaam su suma waxee samay conférence yenn saa yi yàlla dafa dogal ci biir nit ñi am mbir mu nekk ci ñoom moo xam ne secret bu doy waar bu nekk ci ñoom xeeti soxla buy nekk ci ñoom xam nga tey da ngay dëkk sa dëkkandoo ngeen jóg ka daan ba yàlla yàkkal mu jekki-jekki tàmbalee di yëkkati def fondement di tabax ba la rombee ni mu la nuyoo ne noonu lay nuyoo lii naan waxee noonu lay waxee waaye ba la nuyoo ba da nga tawaay daal day wan léegi yaa ngi tàmbalee di sikk yow yaa ngi koy tooñ nan la yow ba la rombee nuyu la bu mu xanaa taxaw wax ak yow léegi sax ba lay nuyu day taxaw nuyu la waaye faaw rek bu jënd sikk ñun ni day wan ne daa jekkoo léegi ci moom ngay nekk maanaam yow léegi amutoo jot te xanaa xamoon nit ki boo xasee dëkk moom lépp loo xam ci moom ak ay ŋàññi xam na ci yow wala lu xaw daa gore noppi rek yow nga gore di wax rek ndax ki nga dëkkal moom lépp loo xam ci yow mën naa xam ci yow lu daw loolu leer na waaye nag lépp ci nit ñi nanguwuñoo loolu ñoom li ñuy d'accord daal mooy yéen ngeen tëddandoo wala bu ngeen toogandoo wala bu ngeen dem ngeen demandoo waaye nit ku yàlla soppi mbiram nga nangu ko fasaasa moom léegi jeex na maanaam bis boo njëkk am na ñoom boo dëkk ñoom yàlla tàmbali soppi mbir rek bu yem nga waay te xam ne moom jàmm jeex na du la mën a muñal dara nan koy muñalee maanaam nit ku jógee ci àll bi li sëñ bi doon wax sàmm nee naa ne da ngay toog fa leen day nekk am tubaab bu jógee bitim réew la di xaritam ñëw fi kat bu am fi sànci ab sànci boobu dafa jënd fii dara def ab sànci kër yi nga demee yëpp di nga fa dugg nuyoo la leen kii sama tubaab la fan yii la fi ñëw daa am benn sànci bu mu fi am nangam parce que bu dëkk loolu dafa nga nekk te tubaab bi bu amee sànci yow ngay présenté nit ñi d'accord ci yow kon mooy li ma la wax maanaam ki nga dëkk moom mënoo ko muñal dara dëkk nangoo alaar ca gannaaw moo la gën a nangoo ci nga dëkkal te loolu kenn du ko def moo tax gis nga dafa am moo tax nit lépp lu mu nekk su fekkee ne bàyyiwul xel ci loolu xam na muy def erreur mën na ci am la ma àgg ba waxoon ca buntu rek fan yii ci ginnaaw ñu dem fa mu ñëw fa ñoom ay dëkkandoon lañu ñoom ay jullit waaye moom chrétien la ab appelé ba mu ñëw fa day def saa yi mu ko ñëwee mu ñëw fa bi ñëwee toog ñuy waxtaan nag mu ni ma mu ne nit daal lépp lu muy def taxamu ko mën na ci am erreur mu ne ñàkk xam ay nit ñu jaxase te xamuñu mën na noo juyoo daal may indil nag lii may dugal ma ñu doon jàng muy dafa am nit séréer bi dafa ànd ak wolof bi ak pël bi wolof bi déggul séréer bi déggul pël ñoom ñett kenn déggatuwul ci léegi nag ñu xiif nag bi ñu xiifee am tuuti dugub ñu ni nan ko def nàkk léegi bu nga defee nàkk am ko ni ci ñoom ñu jënd suukar def ci suukar ñu ni ko déet bu nga defee suukar day gaaw a jeex comme nag comme dina am bëriwul parce que bu nga defee suukar bu neexee ba dañ ci kërantu ko mu jeex léegi wala bi ni léegi nan andi xorom nan ko boole xorom séeréer bi ni kat daal di jéem moom ci waxin bi daal di làkk ci séeréer
moom ndekete li mu làkk xorom la wax nanu xorom mais comme séeréer wolof bi déggul séeréer bi déggul li wolof bu wax léegi pël bi daal leen contre ñoom ñaar ñëpp weddi leen ni daal làkk ci pël nanu xorom léegi nag kenn ku ne ñu ngi xuloo te ñoom ñoo bokk li ñuy wax ni tuuti benn waay ñëw dégg séeréer dégg wolof dégg pël bi mu ñëwee daal di waaye seen coow li bari na lu xew wala fi ne ko man ñun dañoo am dugub ñu war koo def nag man leen comme ni bari bi bu mu ko defee suuba day gaaw a jeex nan dugub xorom wala su wax loolu moom mu dégg mu làkk séeréer bi ne ko man dama leen li leen am bariwul na dugub xorom pël bi di wax loolu léegi ñoom ñëpp mu làkk leen léegi nag ku nekk dem andi li nga wax bi ñu demee séeréer wala bi indi xorom séeréer bi indi xorom pël bi indi xorom mu ne yéen bokk li ngeen di wax dëggante ma leen maanaam ñàkk déggoo mën naa andi musiba déggoo dafa am solo defe naa loolu Cheikh Abdou defoon na ko bi mu demee Angleterre mu dem ci seen làkk bu mag ba ànd ak moom ñu fu ne ñu wër fa toog nag di waxtaan ci xam-xam ñu waxtaan ba mu yàgg làkk bi nekk rek Cheikh Abdou yow seen téere bii di Alxuraan dama te gis ñu wax ni maa farratnaa fil kitaabi min shay lépp ngi ci mais loolu nu mu mën a nekkee parce que téere rek waa dëgg-dëgg lépp war a am lépp nekk ci biir moom nu mu mën a nekk mun nga noonu la defee de Cheikh bu wax ko loolu léegi mun tal làkk bi ne ko léegi sama tur fan la nekk ci Alxuraan fekk moom mu ngi tudd kooku mun nga sa tur mu ngi ci Alxuraan mun nga sama tur mu nekk ci Alxuraan mun nga wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddaw ilayhaa wa tarakuuka Moussa Kow sama tur boobu mën nga lu ngeen ko wax rek dëgg la kon maanaam nit ki lépp lu muy def nag maanaam duñ ci jublu mu xam parce que fii ne bari waa na ku dëkk ni di def erreur ñàkk xam na te bis bu ne damay faral sax di wax ni xam nga tey nit ki yaa ngi dëkk moom di ko sos di te yow xamoo benn bis dina génn këram yow nga feebar ba daanu ci mbedd moom moo lay yëkkati fa nga nekk dugal la ci oto wala mu teg la seer yóbbu la hôpital te yaa ngi ko doon sos di yow bis maanaam bis bu ne rek man naa juma tey fii ne nii noonu tey sa kër bu doon lakk rek doon damay bàyyi ba samay mbokk yi bu kenn laal naa xaar mbokk yi jamono yu dëkkandoo yi danoo wecc mbokk ci yow dëkkandoo nekk ci ñoom parce que ñoom dëkkandoo yi ñooy dëkk jóg musiba moom ñoo la ci xeetali ba karoon ngay mucc ba karoon lay xew di xew waaye doole da bàyyi leen rek ba samay bokk ñëw kon lu muy tekk mooy dëkkandoo dafa am doole ci nit moo tax ñu jar a sàmm la te loolu bu ñu ñëwee ba ci moo tax su dëkkandoo dafay bokk ci xàq yi su lu nuyoo nañ ko fay soo gisee nañ ko nuyu yooyu yëpp ci àq dëkk yenn saa yi fii koo xam ni danaan diw moom bàyyi naa soo waxee nga ne tax mu ni moom su ma ko nuyoo du ma fay lu sa yoon nuyoo asalaamaaleykum sunna la waaye waaleykum salaam mooy farata yow leen yàlla xam def ko rek moom bu la fayu sa yoon nekku ji wala léegi bàyyi naa ko du adduna du mu fi tuddante moom du ma wax moom dara génn naa ci moom ba ma faatoo sama jàpp sax ba mu ci jàpp wala sama biir sax bu mu fekk tey xamul yi ñaar fi di ko faat te xamul sax ba xam yow boo faatu woon mu ñëw sa biir sax yàlla jéggal xamul ci dara xam nga loolu mooy topp sa xol ba nar a def jàpp kon beneen bi bu amee mbégte su ko amee nañ ko ndokkeel fii ndax tey nit yi bu ngeen den dewoon dong ngeen dëkk mu am tudd ñëw wax la ko ñëwal ci tudd ma rek am na bët bu mu lay xoole loolu kenn du ko def nit boo dëkkee moom mu am bànneex dalaa war a gis xam ni yow lii gën nga ci am na nga ci su amee naqar su gettoo gis la mooy neex njaal ak yi demee ni moom ak demee noonu wala tey mosuma àdduna dal ko war a mu feebar wala nangam nga dem seeti ko nga xam ni kon di nga xam ni kon kii am na pour jëflante ak moom bi ci toog mooy bu la lebee nañ ko lebal bu fekkee mën nga ko lebal nañ ko lebal ndax nit ki yooyu xeetu ndimbal la soo ko waree dimbale nañ ko dimbale waaye dinaa ñëw nag ci ni mu gën a jigéen tey ndax dafa am dëkkandoo jox la moom kenn mënu cee mucc moom waaye su ñëwee wax la dara nga wax ko nangam te doo ko def mooy wax lu dëgg mooy li sëñ bi doon leeral sànq te loolu fii bu dee Sénégal moom bu dee Sénégal fii moom wax lu dëgg moom léegi moom dëgg la lan wax léegi maanaam daanaka maanaam kii wax dëgg moo dul wax dëgg maanaam kii wax dëgg moo dul wax dëgg kii dul wax dëgg mooy wax dëgg léegi Sénégal loolu léegi moom la ñu tëj ñu ko
kay wax loolu la nga xam ne moom day topp bakkan loolu neex wax da nga xam ne li wax dara du ci dëgg moom la nit ñi gën a gëm kii wax dëgg kon dana tuddal ñu mbir mi te fi ne wax mu dëgg mbir mu réy ci am mu tax jullit yett bi saa benn am na ku ñëw yu tudd ci moom benn yëwut mun ko ndax man ngaa bàyyi fen mu ni ko waaw mun nga ndax man ngaa bàyyi naan sàngara mun ko dee naan sàngara mënu ma ko bàyyi mun ko waaye man ngaa bàyyi fen mu ni ko waaw mu nangu ko tuuba ñuy dem ba am bis xel dem ci naan sàngara mu teg bu dee xel ba mu yàgg yow man su ma naanee sàngara fii ëllëg ma dajeeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mun may ndax bàyyi nga naan sàngara ma ne ko waaw kon fen naa tamit neewoon naa ko du ma fen bàyyi naa fen te it bu ma ko nee naan maa ngi naan sàngara dina am kersa daal di bàyyi sàngara mooy yàlla bu mu dëgg ma rek noonu la koy def ba xalaat loolu bàyyi moo tax fen saa yoo ko bàyyee rek mën ngaa bàyyi mooy yàlla yëpp moo tax ci jamono yi Seydina Omar dafa am koo xam ne dañoo reyoon seen bàyyi ñu jàpp waay andi ko Seydina Omar kalaame ko Seydina Omar di ko julli nga mu ni ko waaw mu ni ko léegi ah di yaa ko tey mu ni waaw maa ko tey sama mère laa ko xool mu ni ko léegi kon léegi xam nga àtte ba kon nag léegi mu ni waaw léegi damaa bëggoon ñu may ma dem sama dëkk comme soriwul Medina ma dem su ma demee tàggoog sama njaboot ndax ba mu fay jógee bu ngeen ma reyee ñu suul ma duñ ci xam dara kon da ngeen bàyyi ma demaat sama njaboot tàggoog ñoom xëy na sax may wax mbir mi waaye su ma tàggoog ñoom ñëwaat lu ngeen def ngeen def ko seen am ni ko loolu moom du ma la ko mën a may ndax damaa xam boo xam ne ngaa def doo ñëwaatam déet bu fekkee ne am nga loola garanti daal dina la may fekk Abu Sarr xibaar yi nga xam ne saa bu mag la woon doon jàmbaar baax lool mu ni waaye yow julli nga mu ni ko waaw mun nga di seere nga ne yàlla rek mooy buur mu ni ko waaw mun nga seere nga ne Muhammad sallallahu yàlla koy mu ni waaw mu ni fii naa mu ne maa ko garanti comme julli la rek man maa ko garanti te naa woon ni kat bu ñëwul atte bi sa kaw lay dal de mu ni ko waaw na dem waa ji dem bi mu demee léegi nag ñu ni ko léegi waxtu sàngam na lay xaar ñu ñëw toog di xaar waa ji ñëw saa bu yëpp ngi toog si naa ma dafa mel ni ku toog ci mu nekk ndax Abu Sarr xibaar yi di nekk saxaba ak di nekk mag te wóor na ni bu waa ji ñëwul moom lay rey te loolu du ko neex kenn doo yéetu ba mu yàgg rek ñu jekki seen waa ji di ñëw mu mel nag léegi nag maanaam yëpp dañu woon waaye dama tudd waaye daa ñëw na ngeen ma jéggal de ndax man damaa dem bay tàggoog sama waa kër sama doom ji gën a ndaw topp ma wàññi ko ba ndig ci léegi génnaat mu jooy toppaat mi te xam ne mënu ma ko woon ginnaaw ma ko doon yeetal nag ndax mu nelaw ma mën a rocc ko ndaan ci ñëw far yaa dogal mu xaw a yeex a ngelaw loolu rek moo ma téye woon ba mu waxee loolu léegi ñi nga xam ñoom la leen seen bàyyi ni ko nii la demee mu ni ko waaw ñu ni ko jéggal na léegi bi mu noppee nag ci la si naa ma nag laaj na Abu Sarr Xifaar yi ni ko Abu Sarr Xifaar yi yow mbir mii ni mu demee ak leen si naroon gaar lu waral loolu kii nga xam ne yow wax kii dem bu demoon tey fii ne acte bi dafa taw ñu rey leen ci dara nii mun ni ko xam nga lu tax ma garanti ko mun ko lu tax mun ko bi ma ko laajee mu xam mun ma gëm naa yàlla gëm naa Muhammad rek laa xam du fekk ndax ab jullit du fekk gis nga moom man tamit ba doon léegi moom rey nañ ko bu yàgg moom kenn du fa jaara kon mooy wane ni kon gis nga woon loolu dara bàyyi xel la léegi nag dëkkandoo daf jigéen a jigéen mooy waajur di nga dëkkal ci kër moo gën a jigéen dëkkandoo yi ci topp di gën a toppaat mooy soxna doom ñëw léegi nag ñi àjji nag yooyu ñëw maanaam fi ne ki nga bokkal diine bokkal ak bokk ba nag bokk fu ngeen dëkk ñetti àq moo dox sa diggante ak moom àq diggante jullit ak moroomam kooku àq la sa diggante ak moom àq dëkkandoo day ñëw àq mbokk ba day ñëw ndax mbokk dafa am doole yàlla ku ne xam ne xale bi nii liir bi juddu tey ak maamaatam ñoo maafe ndax woo moom benn woo ma gën moroom kon bu yàlla defee nag ñu jëkk gi ñëwante ci àdduna di ñëwante ci àdduna ñu jëkkante ñëw kon am na lu yàlla bëgg ndey ak bàyyi am lu ne am mag am rakk am ndijaay am nangam am kon ak bokk la yàlla saxal te yàlla ne ku ko dog danaa dog ndax bi yàlla wax ñi nga xam ne ñoo am xel bokk na ci ñi nga xam ni ñoom dañuy jokk ak bokk ndax ñi am xel di leen yàlla wax
bokk na ci ñi nga xam ne dañuy jokk ak bokk parce que ak bokk dafa nekk loo xam ni lu jar di sàmm la lu jar di jokk la ndax yàlla ci boppam dafa bëgg ko jokk. léegi bu fekkee ne dëkkandoo yooyu nag léegi ñetti àq yëpp dox na seen diggante àq dëkkandoo àq njulit àq mbokk soo farluwut dina am lu manqué soo farluwut rek dina am lu manqué mooy jikko yi sëñ bi doon wax sànq ci jëw nga xam ni sa dëkkandoo bu la rombee bala nga yem jàmm nga wax ci moom kër gi nga nekk sax yenn saa yi nga am ko da ngay fële moom ba doo ko tudd kër gi nga nekk yenn saa yi ki nga xam ne moom nga dëkkal ni war a mel sa diggante moom na nga war a mel ak moom meloo nañ moom yaa ngi tàmbalee di ak coxor yenn saa yi nga génne nit di wax ci ak baax nga yàq sa waaye da ngeen ko xamul waaye yem foofu xam nga kooku ki nga dëkkal nit di wax ak baax ci moom nga naan da ngeen ko xamul rek de lu lay xam ci moom li waa ji li mu xam ci moom la wax yow kay li nga xam ci moom comme nangoo ko bàyyi rek xam nga loolu du jar bàyyi xel la dafa ne tey boo am na foo xam ne moom wut soxna laa am na kër boobu wut soxna am ko dëkk kër ga bis boo gisee ni ka kii di dem vraiment seen xale bi nekk fi nangam dama ko bëggoon nangam loo xam ci moom doo ko rek wax ñu ñaar lay wax ci moom te tax melul ni moom da ko mel rek wala bëggul loola am ba nga xam ne kon léegi sa diggante ki nga dëkkal ci biir kër gi te mën leen rek ndax ñàkk rafetal ak njulit ñàkk rafetal ak bokk ñàkk rafetal ak dëkkandoo te gis nga nee naa la nit mën naa am foofu de bàyyee bokkam dem waaye bis boo xamante ne tëleen ñu yàq ci ko mu ñu bis waaw kooku moom fu ne na ci bàyyi xel moo tax boo nekkee say bokk na nga rafetal sa diggante ak ñoom rawatina nag waajur moom beneen dimension la moom beneen mbir la moo xam ne moom mu jëkk dayoo sax moo xam ni moom daanaka moom bu bari waaraan sax pour koo xam dina am fitna ëllëg ci bopp lay jógee ndax sa waajur laa wax de li nga xam ni moo la meññ sa waajur bu góor ak bu jigéen dafa am àq di wax sa diggante ak ñoom yoo xam ni ba toog ak nit mën a koo fekk am na lu si yoon dafa jàngale wax am na sax benn xisa buñ ci nettali ci diggante benn waaye ak Serigne Fallou Mbacké am Serigne Fallou moom lenn lu ne da koy jaar ci xikam rek ndax nee nañu waa ji dafa ñëw ànd ak doom ji ñëw ci Serigne Fallou ni ko mën naa sama doom ji moom laa lay karaame Serigne Fallou ni ko lu mu def mu ni ko moom day yenn saa yi day tontonte ak man yenn saa yi mu juyoo ak man tàmbali wax ay sikk ba mu yàgg Serigne Fallou laaj doom yi ni ko yow dégg nga sa waajur wax mu ni ko waaw man day sëñ bi moom da yàlla góor gi moom li mu bëgg man xaw ma man maa ko yor ci kër gi yor dépense am di ko xotti lu mu bëgg maa ngi koy defal man nag li mu bëgg xam Serigne Fallou ni ko ba léegi nga jàpp ni kon nag matal nga man jàpp naa ne matal naa mu ni ko jaaxaar na nee na waa ji jaaxaar mu ni bàyyi jël tànk bi tekk ci kaw mu teg ci kaw bés mun nga yaa ngi may gaañ mun nga daa nga ko def te waxul dara yi gis nga kon mooy wane rek maam day wane ni kon doomu aadama sa waajur mënu ko fay yan bi saa moom ni ñu ko jàngale bu gàtt dafa wax waa ji ni ko yow de bi nga nekkee ndaw daana la yor ngay gaana waaye ci kaw di faj aaju ci moom soo feebaree du moom feebar loo nekk mu nekk te tey de moom ni mu mel nii su demoon ba nekk mag nga xam ne mënut dara nga yor ko la ngay jëkk wax mooy naa ko yor rek góorgóorlu yi ba ko raw muy faatu rek xam nga loolu ngay wax muy gaaw mun ko moom nag ak lu mën a xew day ñaan yàlla faatu bàyyi la fi ndax kooku ban nga ko fay waa ji ni ko déedéet mën nga ko def topp ko sa waaj maanaam gis nga sax bu nga yoo xaar ay nit gis ci alxuraan yëpp weesu naa insaan wàllu suuf naa ak istaan ak yëpp yooyu yëpp daanaka aaya ba sabab ba ci moom la moo taxoon mu wàcc parce que dafa waajuram bu jigéen dafa weddi woon yonent bi weddi ko lool bañ ba noppi di mag moom teg ci bis nag mu ñëw sax bi ko xaas ñëw mu ni ko yow mënoo bàyyi mu xam ne nii ngay topp rek mun ko duma ko bàyyi mun ko bis boo ko bàyyi du ma lekkati du ma naan mu tontu ko ni ko bu la yàlla joxoon téeméeri bakkan jox la benn bi nga dund ci ba faatu mu indiwaat beneen nga dund ci ba faatu mu indiwaat beneen ba dund faatu ba téeméeri bakkan yi mat ngeen ma bàyyi yoon tax ma bàyyi yoon bi sallallahu alayhi wasallam wax yooyu dëgg la li mu ko wax dëgg la parce que yonent bi moo gën ba yaay moo gën nangam waaye nag wax tudd gi mu tudd waajur dëkkale ko mbirum dee rek yàlla ba mu wàccee aaya dañ na ngeen ma jaam waaye nag seen waajur ngeen def ci ñoom njëkk donte la mu wax dëgg la waaye teewul mu ngi koy bàyyi loo xel waajur ni ka na def ci moom njëkk kon nga xam ne kon li ñuy tekki mooy kon waajur dafa am doole ci nit moo tax lépp lu mu nekk muy lu baax taxaw ci lu am solo moom
ndax mën naa ci indi ay misaal yu bari yoo xam ni yu bëree bëri Sëriñ Tuubaa mii ku ne xam na la meloon ku ne xam ne nit daan nañu jébbalu ci moom mën ka sa waajur ngan kam nga mën a yam nga tàggu ko defe naa bu ngeen jàngee histoire Cheikh Issa Diène mag ñi njëkkoon a jébbalu ci ñoom ci moom lu mu leen wax danañ demee ban jébbaloo dañ demee tàggu seen waajur kon nga xam lu muy teg mooy wane ni kon loolu am nos la woon yàlla moo ko indi teg mu nekk aw yoon muy jaar ba ko ak ni tukki ku ko jéggi nag yaa ngi jéggi sax dafa am kilifa bu ma tudd turam boo xam ni ku amul xam-xam la ay jamono nag mu bëggoon a dem jàngi bu bëggee dem jàngi yàlla dogal waajuram aaye ko ni ko te ngaa yem fii yow li nga war a xam lépp xam nga ko ba ñu sëriñ bi la jàngal kenn rawu ko fi te xam ne lépp te li mu xam lépp xamal na la mun ka booba xel lépp ci dem bitim réew rek ay jamono nag mu wóolu benn doomi ndeyam kooku sax moom ko nekk bi doomi ndeyam jooju moom ko wax mu ñëw mu ni ko dama nit nag day toll foo xam ni doomi ndeyam mën na ca dara damaa bëgg dem waxtaan ak moom waaye bi mu ñëwee fi mu ko jaarale rek fu gàtt dafa ni xam nga yow jàng nga ba am xam-xam mu ne ko waaw mun nga xam nga lan moo defee léegi mu nga am ko liggéeyee Sëriñ Tuubaa te liggéeyee Sëriñ Tuubaa mënoo ko defee fenn muy sa waajur nii loolu tax mu yegg te kooku ma leen tuddoon turam kenn ëpp ko xam-xam Sénégal kon li muy tekki mooy wane ni kon waajur dafa am doole for lool xam ngeen ni tey da ngay xool Sëriñ Tuubaa ak njabootam rek maanaam ñu ne wax ay doomam rek da ngay xool seen diggante ak Sëriñ Tuubaa foofu sax foofu moom boo fa duggoon sax géej la boo xam ne moom day mën a matal lépp dafa mën a matal lépp waaye nag comme fi ñuy jàngalee mooy wane ni kon comme ñun ay nitu ordinaire la moom dañuy mer ak foo yoo lu leen di dugg ci seen topp mbakkeen li ñu doon wax fii te ñun yëpp ci ñun ci loolu la nekk mbir mi boo ko bëggee teg sa intérêt rek suba rek àq bi du mat waaye am doole lool nee naa la yomal xiyaam bari waa na koo xam ni du dem te loolu li ko ëpp ci loolu ci waajur lay soxla ko ndax waajur dafa am doole ci nit yaa ngi xool alxamata bi sëñ bi andi na ko ci téeréen boobu naa fil ku jawaahir la bi mu ko ci leeral xisaam mooy kooku nga xam ni dafa toll woon ci dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal Bilaal Ammaar ibn Yaasir Seydina Ali ne leen su ngeen demee nee leen fa ne wax laa ilaaha illallaah ñëw di ko wax loo mbay ñu jaaxle ñëw ci yonent bi wax ko mu ne dama ne ana waajur mu góor ñu ko waajur mu góor faatu ñu mu ne ana mu jigéen ñu ne ko moom mag la de manqué mu ne woo leen ko mu ñëw bi muy ñëw aw yàq la yor sukkur bi mu ñëwee yonent bi ni ko léegi yow sa mbirum doom laay laaj loo ci xam mu tàmbali wax ak mun ko dee digganteem ak boromam moom maa gën a xam sa diggante ak moom laay laaj mu ni ko xam nga ne ma mag laa mu ni ko am mu ni ko benn yoon laa ko mos a mere te mer moom ba léegi moo nekk ci ma te lu ko waraloon mooy sama diggante la woon ak soxnaam mu ànd ak soxnaam bàyyi ma mer moom nag moo nekk ci man ba léegi benn yoon boobu laa ko mos a mere yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daaraji TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daaraji TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daaraji TV Mboro.